Donc le caravane de la liberté mon continue fi ci diwanu Samin ñu ngi joggé Goudom Rombo Dinabar fi nak gaay yi dañu insister pour ñu jaar ci juma ji nga xamné ñu koy doore inaugurer Ousmane Sonko Rombo fi ñew niyonté ak kilifa yi sax ñaan ñu ñaanal ko mo nga ni di tek wat ci yoon wi alaan tay mom goudi goudi kolda dañu wara fek nané li ñu bëggoon dina xawa jafé moy gaaw yi yegg kolda waye fo romb fi ci yoon bi askan wi dinañ genn taxaw né dañu bëgg gis Ousmane Sonko fofu lañ ci tollu fii ci caravane de la liberté Ziguinchor Dakar ba seeni dellu dans la capitale Sonko jaaron fi rombu ñu ne ko dedet mëno rombu fo nga ñew gisante kilifa yi ñu ñaanal la Voilà, fi ñu ngi fi ci diwanu Samin ci RN6 bi relié Ziguinchor à Kolda Ousmane Sonko di continuer sa caravane de la liberté mo ngi defé nank dalay na sañu gis Ousmane Sonko dañu and ak xadar lolu moy wone sen mbeugel sen tiofel Ousmane Sonko xolal ndaw ñi ak mag ñi ndaysan
fait chaud, certes. 33 degrés. Atay nit ñangi fi taxaw. Sa fonté ak mom. Ki moy dinkane mag gi yakkar ndaw ñi. Mu jaar gay nan ko fi ay borom di len fatene nekuñu campagne defuñu sax meme ko tour li yeb c'est spontané nit ñi dañuy dégg rek Ousmane Sonko dina fi rombu ñoom mi taxaw ci digg talé bi neko Ousmane gennal ñu gis la da gis la rek mbekté la ci ñun ndax yaakar bi ñam ci yow ndax mbegel bi ñam ci yow ndax tefel bi ñam ci yow yow Ousmane Sonko c'était même pas prévu ñu taxaw fi waye da ñu mëne ko waxé def fepp ñu dem askan wi genn né dét Ousmane fogg mu taxaw caravane de la liberté inshallah ni len ko fassene jappé mom lay ñu gëreum di lay remercier nan len ko ma accélérer ko ma dem ndax yoon wi guduna nekone jar jaru Ousmane Sonko fi Isamine nga xamne mo ngi bok ci goudom Ousmane Sonko sa fonté ak askanu Samin di yok tanki ndax fam ñu yegg Kolda ramo gëna guddi am naani yoon bi guddu te fepp ñu nara jaar askanu dina sakku ñu taxaw sa fonté ak ñom amnay waxtu ci gennaw ñu ngi joggé ci Kinshasa
waji mo ngi sel ñangi nak dugg ci région de Sédhiou ci département de Goudoum té ñu ngi précisément à Samine donc di len jox di dajé ci benen étape inshallah.